sant saa borom bu baax di siyaare sëriñ Muntaqa Bachiru xalif général de Mouride sëriñ Amdi Khady Fall jawrin bu mag bi di siyaare suñu bokki tiyaan yeeg mboolem fu buntu nekk nga xam ne lislaam rek moo ko fa bàyyi maa ngi ñaan suñu borom ajuma ji fekk leen ci jàmm ceenu yàgg koy fekke lool di sant mbooloo mi mboolooy taalibi yi ndax ñun kat bu nu sëriñ bi soxlaa nu dem mu taaru taalibe yee tax kon taalibe yooyu ñu ngi leen di fasal ñu bari xiiwal lool ay xiiwal ñi nga xam ne bëgg nañu te tàllunu ko ñi ngi ci hôpital bi noo ngi ñaan it sunu borom defal leen tawféexu wér ba ñu mën a dellu ci waar wa ndax loolu lu ma war la di tuub di jéglu di ñaanal njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ñi nga xam ne ñoo warloo ndogu di ko jox taalibi Sëriñ Touba yi nga xam ne topp ndigalu Sëriñ Touba rek te ndigalu Sëriñ Touba mooy ndigalu yàlla ci weer wu tedd wii fu waaye ne di ko togg yàlla na la yomb xam ne ndigal lañ ci am ñii wóor it ndigal lan am waaye ki nu jot li togg mooy njabootu Cheikh Ibrahima Fall caalaale gi di Cheikh Modou Abdoulaye ba ma àgg fa waaye ki nu dimbale itam ba mën a julli mën a wóor ci murit yi Sëriñ Touba rek nu ko fàggul ba nu xàmmee ko ni mu ko bëgge te ak bëggam mooy bëggu Rasulullah kon noo ngi sant di ñaan ci màggug Rasulullahi mi nga xam ne sa Ramadan ci loxoom lañ ko teg gërëm Seexul Xaddim mi nga xam ne lim ci béy na ci waaru woo xam ne bam ko béyee ba tey booyut kon yéen ñi nga xam ne yéen a taxawul liggéey bi yal na leen yàlla dëgëral bu baax yokk seeni xiiwal wéral seeni cër te nun waa Njaareem ñu war a xoolaat sunu bopp bu baax a baax a baax a baax xam ne sëriñ bi defal nañu loo xam ne mënatuñ koo fay ndax dëkk ak nun rek daa doy rawatina nag mu samp ay mbir yoo xam ne ku soxla doo sonn ndax koo ci woo Mbàkke lay wuyoo mbaa Faal kon Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra yàlla wane na dooleem ci sunu xol kon li nu dese mooy fay sëñ bi njukkal mënuñ koo fay waaye delloo ko njukkal mooy gën a góorgóorlu ci bëggam rek gën a góorgóorlu ci bëgg Sëriñ Muntaxa ndax moo fi Xaadimu Rasuul fi mu toll nii gën a góorgóorlu ci bëgg Sëriñ Amdi Xadi ñun taalibe yi ndax Sëñ Muntaxa moo fi toogal Sëñ Tuubaa waaye xalif général de Baye Fall moo fi royukaay bu mag bi nga xam ne sunu royee ci moom rek daan dajeeg mbégum Sëriñ Tuubaa di mbégum Sëñ Muntaxa Basiru te ñaar ñii kat lu ci waaye dof loo leen defal rek Sëñ Tuubaa bu gërëmee Cheikh Ibra day gërëm loo ci defit bu Cheikh Ibra Fall gërëmee Sëñ Tuubaa day gërëm kon am nañu saa su fekkee Xaadimu Rasuul ak Cheikh Ibra Fall man na nuy sant jawrin yi bu baax ñoo xam fu nu mën a bàyyi ko waaye dañ ci tan mel ni Sëñ Ibra Fall ca Touba Sëñ Lamine Gueye Dakar ak Serigne Cheikh Sène ak Modou Ñing ca Ndofène waa Mbayar di sant itam bu baax jawrin Modou Faye ndax image day dem fu ne ñëpp di ko gis te ku ragal sàcc rek ay bañ ñu ne la yaa nga nee waaye liggéeyal Sëriñ Touba ak bañ booli Sëriñ Touba yi di fi naaje lool moo tax mujj jëkkati ay góor yàlla yoo xamante ne ñu ngi bokk dende yi sawar lool ci liggéeyal Sëriñ Touba ñu jël si bool yi yóbbu ci seenug mbaax loolu jikkoy seenub sëriñ rek lañ fi wane ak waagaan fay mi nga xam ne ñoom ñëpp ay bokk lañu ñoom ñëpp ay rakk ak i doom lañu àndal sakk ajuma ñu ñëw fii jël fi boolu Sëriñ Touba yi yóbbu ko kër gu mag booleeg seenu koor dara manqué kon war naa leen a sant seen kilifa yi di ñaan la tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Ndumbe xabbaan ba fam gën a tuuti tànk ya yàlla defal leen ay màggi ëllëg yu ami xiiwal njabootam gi ma jàkkaar lool yàlla teg ci loxo yokk seeni xiiwal ak seen warsëg borom télé bi it Konkon TV yal na yàlla yaatal seen warsëg bu baax Cheikh ñu ngi lay gërëm bu baax ak soxna su baax si fa jóge kër gu mag ñëw seet sinu ngir liggéey bi ñoo ngi ñaan di dënk sunu bopp nag li nga xam ne moom lay dund daal nanu gën a góorgóorlu ci sunu réew mii nun ñu ne ay murit lanu daal am nanu sas wu rëy waratun mukk ñu dinu yedd bi war naa doy sëkk
ndax ku roy sa kilifa kenn du la yedd ku roy sa kilifa ga nga yaakaar tey ci njabootu sëñ Touba gi ak Cheikh Ibra kenn du la yedd bu leen xool millions yi bu leen xool milliards yi alal ji lu mu bari bari comme moomunu ko jarta tiitaru lu mu bari bari dañ ko fiy bal lu mu deful ci yàlla dañ koy perte kon ñaan yàlla miy joxe nanu jox rek bu mu dooni lijjanti bu mu dooni pexe bu mu doon leneen ku yàlla jox da nga mën la nga bëgg ndax dana defar sa xol ba doo rëccu am na ñu bari ñoo xam ne dañoo bëgg te yorunu waaye fañ leen di woo sëñ Touba daa bëggut te bari nañu fi nekk di dund wóor ni jëmmi sëñ Touba boo tuddee sëñ Touba ci seen kanam seen xol day fuur ngir jàpp ne boo tuddee sëñ Touba dootoo doon dara te dara yi sëñ Touba amul lu dul nga doon taalibe ko ak taalibe doyul nag yàlla nañ ci yàlla musal ak taalibe du xeex ak taalibe du xuloo ak taalibe du taxawaalu ak taalibe du foqar ci alalu jàmbur ngir tiitar te bari na fi man mii maye doomu mbayaar képp koo xam ne séeréer nga nu bokk mbayaar maa ngi lay dënk ne la maam yi ci njàmbaar la nekkoon ba sëriñ Touba xew bi sëriñ Touba xewee ñoo njëkk ñoo gën a jàmbaare ñoo gën a yeewu dofunu nit nag mën na leen a fekk leen ci sëriñ Touba mais bu dul dégg boo leen yóbboo suba gi balaa wàcc jot ñu ñibbi kon loolu naa ko njukkale mag ñi nga xam ne ñoo sàncoon mbayaar sëñ bi ci ba sëriñ Touba fekk leen fi bari na ñoo xam ne ñi ngi fi seenub jikko jëlewuñ ko ci sëñ Touba bëgg noo tudd njabootu sëñ Touba te duñu ay tiijaan duñu ay xaadir ay murit lañuy wooye seen bopp waaye sëñ Touba ñi mu fi samp ñëpp a ko xam dootu na sempe ko ba illaa yawmi din waaw mënuñu leen a lim nag seexu sëñ Touba yi kenn mënu leen a lim ndax sëriñ bi mu koy def tiitaru taxul dimbali jaam ñee taxoon mi ngi mel ni dëkk boo xam ne daa manqué ndox mu yóbbu fa forage rek jël forage ba fu ne mu barrage dafa tiwo yóbbu muy ab robinet loola nag koo xam ne yooye tiwo duyu la beneen bu nu mën a buukale feneen dana ànd ak ndox tilim léeg-léeg nga gis robinet bu nu xeli mu xonq cur boobu sax dimbale na nit ñi bu weex bi te doon poson moo bon te bari na ci réew mi yal nañ ci yàlla musal réew mii nga xam ne bon gi ñu fiy tudd di ko wax bu nu àndeek sëriñ bi loola duñ ca bokk dara waralu ko lu dul ñàkk kilifa goo xam ne dafa taxoog yàlla waaye ku mel ni sëñ Touba ku mu yar kooka ku mu yar doo soxla jigéen bañ li da tuddi ci beneen góor loola nan seetaat yëf yi rek te bañ cee tiit rek te ngoy ci sëriñ bi rek te lim nu jox doy nu sikk soxna yi nu sëriñ bi jox nanu doy alal ji ñu sëriñ bi jox nanu doy dëkk yi waaye bi nu sëñ bi jox nanu doy bu nu roy kenn bu nu roy fenn nanu roy sëñ Touba rek ak Cheikh Ibra Fall bu nu ko defee jàmm na ñay amuñu dara lu dul sëriñ Touba ak Cheikh Ibra ak sunu Sénégal gii bon bi ci Afrique yàlla na ko yàlla jeexal ndax nun dañoo war a concentré wu rek ñaan bu sëriñ bi am ndam sëriñ bi nag nun rek la fi bàyyi ngir ndamam gën a sax rek daw faw ci xasaayit yi ci sikkar si ci jikko ju rafet ji ndax yii ku ko taqoo dootoo tal def lu bon doo tal a dem fenn yal na leen yàlla sàmm ubbil leen bunt yi bu baax a baax a baax di jéglu nag murit yëpp waaye dama yéene jàmm ku bëgg murit yi am jàmm nanu topp ndigalu sëriñ Touba rek te bàyyi tëram di siyaare buntu kër Cheikh Ibrahima Fall gépp nag bu ma tuddee sëñ Modou Moustapha Fall rek tudd naa ñëpp njabootu Cheikh Ibul Khadim yi bu ma tuddee sëñ Modou Moustapha Mbacké tudd naa ñëpp a ngi ci biir loolu bu ko defee nag famille yeeg xeet weeg askan wi yëpp ab taalibe daal duñ ne aw sant la jikko rek la yal na nu yàlla defal ak taalibe tey ak ëllëg te yaram woy dawlu yi ñi ñu jàppit yal na leen yàlla suturaal ba ñu del képp sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te leen ziyaare di jël nuyoo bi di ko teg ci Serigne Modou Ndiaye mii di leer ci Cheikh Ablaye Ndiaye Tawfekh. bés bii nag liggéey bi ñu di ci def dafa ko teg ci ndigalal waajuram sëriñam muy Serigne Ablaye Ndiaye. Serigne Modou mii nag leer la ci Cheikh Ablaye
nekk ci ndigal loo xam ne lii baayam daf ko jëlee ci Cheikh Modou Abdoulahi Fall ndigal loolu nag moom lay doxal ànd kooki taalibeem ànd kooki soppeem ci ndigalal kilifaam Serigne Modou mi maa ngi leen di xamal na leen lépp lu mu nekk mu di ci yëngu wala mu di ci wax wala mu di sa feeñ ci ndigalal Cheikh Ablaye rek la ko teg liggéey bii nag sa borom dogal na mu pëstee fu ci lool ku xam ku nekk na liggéey bi su jotee sëñ Modou amatut xalaat wala yitte wala xam-xam lu déglu waajuram wa sëriñam ba nam ko bëggee dong lay dabu kon yéen ñi nga xam ne daf ko ànd ak yéen na leen leer ne làmbutuwut li muy def na leen leer ne li muy ànd ak yéen di ko def ci kaw ndigalal kilifaam la ko def tànk bu mu jéggi rek ci ndigalal sëñ bi la ko def lii ngeen ànd ak moom di ko liggéey ak moom ni mu koy liggéeyee ump leen ump ñu ñun ñii amul lenn lu muy def loo xam ne li tegu ko ci ndigal lépp lu muy def ci ndigal la ko teg waajuram day mooy sëriñam waaye da koo gërëm li mu ko gërëm it moo ko ay rakkam dañ koo ànd di ko jëfee ànd kook bokki taalibe bi yëpp liggéey bii nga xam ne moom la ñuy liggéey nag nga xam ne suñ ko jotee ñun di ko liggéey ci sëriñ Ablaye Ndiaye la ko suñ borom jaarale ni ko yàlla jaarale ci sëriñ Ablaye Ndiaye nan xam ne liggéey bii ci liggéey bu mag ña la bokk sosuñu ko dañ ko fee fekk liggéey bi kenn képp moo ko fi sosoon sëriñ Touba moo ko santoon Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima di ko jëf addunay dox muy law ba suñu borom baaxee Cheikh Abdoulahi mu fekk ko yàlla boole ko ci liggéey boobu nag tey suñu doon wax kenn yi fii ci kër sëñ Ablaye kenn ak digg gi sëñ Modou la yàlla jiital na ko fi ci góor ci ñi nga xam ni mooy ay leeram waaye attan na ko te yàlla na ko gën a attan ay rakkam topp nañ ko nañ ko war a toppee waaye moom itam uuf na ay rakkam nam leen war a uufee xëcc na it taalibe yi nam leen war a xëccee te téye leen taalibe yi it sa borom dimbale na leen gëm nañ ko nangu nañ ko topp nañ ko kon sëñ Modou loolu yàlla na ko yàlla àgg. nee na mi ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex. di ñaanal sëñ Muntaxa suñu borom gën ko fee yàggal. di ñaanal sëñ Amdi Xadi Faalit suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. di ñaanal Serigne Cheikh Bintou Fall suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. ba mbooleem lu mu yéene liggéeyal ko maamam Cheikh Rafal suñ borom yàlla na ko mottali ba kowe njortam. nee na nag mi ngi siyaar bu baax waajuram sëriñam Cheikh Ablaye Ndiaye di ko ñaanal bu baax mboolem moom itam loo xam ne lii yéene na ko si liggéeyub Cheikh Ibra bii sëñ Modou nee na mi ngi koy ñaanal mu dem si ba am si loo xam ne lii kowe woon na njortam foogoon na ne lii du fa àgg mu duubal ca ko si barkeb Cheikh Rafal. nee na nag mi ngi siyaar mbokki taalibe bi yëpp di leen ñaanal ngeen am jàmm ami xéewal fekkeek tal waaye mi ngi koy sàkku si seen jëmm it yéen itam ngeen ñaanal ko yéene ji nga xam ne moom la sëriñ bi am si ñun itam ñu gën ko see ñaanal suñ borom sottal yéene ji ndax mooy suñ njëriñ sëñ bi nee na su demee ba di la jox ndigal si liggéey sëñ Touba ak Cheikh Ibra nee na daa bëgg sa góorgóorlu ak jaayante ak jëriñu rek te loolu ñëpp a tax nee na sëñ bi daa wax ne bëgg gi la sëriñ bi bëgg mën na laa bañ a jëriñ ndax su la bëggee mën na laa yërëm rek ndax su la yërëmee it mën na laa bañ a liggéeyloo te suñ la liggéeyloo mën na laa bañ a fay dara nee na kon sëriñ bi daal ñun ñoo koy bëgg topp ko te di ko liggéeyal mooy suñ njëriñ te loolu ci lañ ne nee na képp koo xam ne kii mi ngi ànd ak yow it si loolu rek lay ànd ak yow daanaka ndigal li nga xam li sëriñ Ablaye yëkkati na ko jox leen ko si ndogu yi daanaka lépp luñ ci def jëmmam la rek
ndax su leen ko digalutoon duñ ko man kon ndigal lay def lépp rek. kon ndigal lee def lépp rek ñu ngi koy ñaanal mu gën a yàgg. kon dañ koy ñaanal mu gën a yàgg gën a wér. gën a wér gën ñoo gunge ba ci kanam. gën ñoo gunge ba si kanam a kanam a kanam ak mbokki taalibe yëpp. ànd koog bokki taalibe yëpp waaw ñu ngi lay siyaaraat bu baax ba Abdou. nee na ñu ngi ziar ba Abdou bu baax a baax waaw di ko ñaanal bu baax di rafetlu kàddu yi bu baax a baax. di rafetlu kàddu yi bu baax a baax waaw ndax moom yoon wi moom daanaka suñu Abdoulaye dañuy wax rek neen ci yaatal la wax. nee na yoon wi li sëñ bi wax rek mooy dëgg nen ko yaatal la wax waaw ndax ku xool sa diggante ak suñu Abdoulaye rek. nee na moom ku xool man sama digganteeg sëñ Ablaye waaw di nga xam ne yoon wi moom maanaam yaatal ko rek moo am solo. dana xam ne yoon wi yaatal ko rek moo am solo waaw ndax sikkur laa bi weesu rek. surna sikurulaa bi weesu rek bi ma nuyoo suñu Cheikh Ndigal rek. nee na bi mu nuyoo sëñ Cheikh Ndigal dama ne ko man kat doomu suñu Abdoulaye Ndiaye tawfeex la. def na ko man de leeri sëñ Ablaye Ndiaye tawféex laa waaw waaye xolam sedd ci lool. nee na xolam sedd si lool waaw ma koy leeral tamit maanaam ndigal la ma joxoon. mu di ko leeral it ndigal li mu ma joxoon man waaw ndax waxoon na ne fii dee fi njëkk. def nee na sëñ Cheikh Ndigal daf maa waxoon na ma fii dee fi njëkk te dee fi mujj. te dee fi mujj te bu la fi kenn man. te bu la fi kenn man waaw keroog leeral naa ko loolu. nee na keroog leeral na ko waaw li ma jubloo wax rek mooy moom yaatal liggéey bi. loolu lim si jublu mooy yaatal liggéey bi rek waaw kenn ku ci ne. kenn ku si ne fépp foo ne rek. fépp foo ne rek waaw na nga jàpp ne Cheikh Ibra rek na nga fa xool Cheikh Ibra. na nga fa xool Cheikh Ibra rek xam ne Cheikh Ibra rek fa ne waaw loolu daal moom maa ngi sant bu baax. nee na loolu mi ngi si sant bu baax waaw sant mbokk taalibe bu baax. sant bokki taalibe yu baax waaw di saa suñu Baye Sëriñ di siyaar Baye Sëriñ bu baax ak waa Sambe. waa Sambe gépp nee na mi ngi leen di siyaar suñu Assane moo tuddee suñu Assane rek. su nee na su tuddee sëñ Assane rek tudd naa ñëpp. tudd na ñëpp ak mboolem ndaw ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun muy waa diwaanu jëf jël bi. nee na ak mbooleem ndaw ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom muy diwaanu jëf jël bi waaw di leen ñaanal liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra rek. nee na mi ngi leen di ñaanal liggéey bi ngeen di liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal waaw yan suñu borom yokk lépp rek. yàlla na suñu borom yokku lépp te nangul leen ko li ñu bëgg rek suñ bi defal ñu suñu bëgg. nee na ba li ngeen ci bëgg suñu borom def si lu ko weseen jort ñu ngi jégalu bu baax rek. ñu ngi jéggalu bu baax ay waxtu. allahumma amin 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 allahumma amin amin allahumma amin amin jërëjëf Ndiaye jërëjëf sant nañ mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay kon mu mel ni ba tey ñu ngi si Touba Tawfekh ca Serigne Abdoulaye Ndiaye mu mel ni dañ see taxawal suñ jëriñ suñ Saliou Diop mi nga xam ne moo yor lépp si waañ bi nekk jàmbaar trop si liggéey sëriñ bi auzu bi kalimaatillaahi taamaati min sarri maa xalaqa wala xawla wala quwwata illaa billaahi aliyil asiim rabbi anzilni munzalan mubaarakan wa anta xayrul mursalina waaw sama jarbaat ñoo ngi lay nuyu di nuyu waa télévision bi nga xam ne tey jii ñoo ñëw fii ci kër sëñ Abdoulaye Ndiaye Tawfekh di jël si liggéey bu tedd bi nga xam ne ñi ngi ko ànd ak sëñ Abdoulaye Ndiaye di suñu sëriñ suñu jëwrin suñu xarit ci ndigalu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar muy ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy togg ci ndigalu maam Cheikh Rahima Fall ngeen ñëw di ko jël si kon ñoo ngi leen di siyaare te di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawféex waaw ndogu yi de moom ni ñu ko yëgee mooy sant yàlla rek ne doon na liggéey boo xam ne nii képp ku suñ borom dimbale ba nga def ci sa ñàq wi nag yaa xam noo ko ci defee mooy ci sa wërsëg ci sa alal wala ci sa xel wala ci sa kàttan war ngaa sant yàlla bu baax a baax ndax liggéey la boo xam ne nii yàlla yi kese la daray ngistal nekku ci te it jaamu yàlla gu rëy rëy la ndax dañoo nekk ci weeru tedd weeru màgg saxru ramadan al mubarak muy ngën gi weer ci weer yi yàlla suñ borom sant jullit ñu di ko woor kon nag képp koo xam ne ni woor na ba ngoon nga jox ko lu mu dogoo te ndogo yi tamit nekkul n'importe quoi def ko togg yu mucc ayib yoo xam ne nii gis nga waañ wi ni mu demee jox leen ko ñu dogoo ko loolu jaamu yàlla gu rëy rëy la waaye yiw wu rëy rëy moom moo ci nekk moo tax yëg-yëg biñ ci am daal mooy sant suñ borom subhaanahu wa taala bu baax a baax mi nga xam ne nii moo ñu boole ci liggéey bi rawatina nag ñu ànd ko Sëñ Abdoulaye Ndiaye mu jël liggéey bi tamit teg ko ci suñu loxo mu yàgg lool waaw ñu koy taxawee ndimbalu suñu borom la ndax lu ne jaar na fi lu ne xew na fi yàllaa ñu kàttanal may ñu ak wér ak tal ak fekke ba at mu ne yàlla suñu borom dimbale ñu ñuy taxawee liggéeyu ndogu yi kon ak cant mënu koo raw loolu daal doon na loo xam ne nii lu kowe la te di ci soññ mbooleem jullit yëpp di ci sonn mbokk Baye Fall yi nga xam ne ñu ngi leen di tudd maam Cheikh Rahima Fall weeru koor wi du weeru fo du weeru caaxaan ki nga xam ne tey ji mooy jëwrunu maam Cheikh Rahima Fall
ba nga xamee ne ñi ngi ci weeru baraxlu wi weeru koor yi taxawagut addiye yam yóbbul sëriñ Mountakha Mbacké ngir wàccaayu weeru koor yi ñëpp teg nañ ci seen bët yaakaar naa tey ji tamit ku dem Touba gis na muy toggee xam ne kooko fa wut fa lu wut kon nag ak Baye Fall nekkul ne damay topp sama bakkan di def lu ma neex du ma julli du ma woor du ma natt azaka du ma aji màkka def lu ma neex déet maanaam yooyu yëpp moo gën a yomb dund ak Baye Fall am alal aj màkka moo gën a yomb dund ak Baye Fall weeru koor wi ba mu jeex moo gën a yomb dund ak Baye Fall kon maanaam nit ñi nañ ko xamee noonu nekkul ne da ngay toog sa kër lu la neex nga def fu la neex nga dem lu la neex nga wax bu ñu waxee ngay tudd Cheikh Ibra doxewutoon noonu te it ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi nekkal tamit doxewuñu noonu sëñ Ablaye Ndiaye mii de wane ne yoon woo xam ne nii képp koo xam ne nii roy nga ko ca mën nañoo am yaakaar bu wér a wér ne dinañ gisee ak maam Cheikh Ibrahima Fall te suñ ko gisee du doon gise goo xam ne gise njëppeel lay doon sama jarbaat daal loolu lañ ci doon tënk ci li nga xam ne ni mooy liggéey bi ci waañ wi gis nga ko soxna yeeg góor yàlla yi wax dëgg yàlla ñu doon ci ay jàmbaar lool bi mooy ñaareelu ajjuma bee weesu noonu lañ ko defee woon bi tamit noonu lañ ko defoon ñu fas yéene koo def nag ba weeru koor wi jeex ndax ñun àpp lu ñu suñu bopp àpp boo xam ne ci la ñuy bàyyee ndigal rek la ñu am saa yu sëñ bi ne bu ñu waxoon ne chaque jour dee leen ñëw ñu togg si tamit chaque jour ñu ñëw di togg si ndax moom Baye Fall amut loo xam ne nii lu dul ndigal kon nag ñi ngi ciy fasal télévision bi yàlla suñu borom yokku leen yéen a xam li ngeen bëgg ak fu ngeen bëgg a àgg yàlla leen suñu borom àggale parce que lii da di lu am solo jumtukaay la boo xam ne information bi ngeen di jox nit ñi ñu xam dëgg ndax bu ngeen ñëwee fii wone lii képp koo xam ne ak Baye Fall umpoon na ko tu seetaanee lii dina xam ne kat wax dëgg yàlla ak Baye Fall nii lay doxe ba bu gisee keneen kuy tuddoo boppam Baye Fall te doxewut nii dina xam ne kooka moo nekk ca loola waaye nekkul ci yoonu Baye Fall kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di ñaan ci barkew reeru koor yi ñu nekk yàlla suñu borom yokku leen ba fu ngeen bëgg ngeen àgg fa ci barkeb Serigne Touba ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall sama jarbaat. kon Serigne Souleymane mu mel ni yéen naka ngeen di def ba ndogu yi egg kër Serigne Touba loolu daal bëggoon nañ koo xam. waaw soxna man ndog yi moom ni ñuy def ba mu dugg kër Serigne Touba mooy togg ko si toggin wu sellal ko ba mu sell def si suñu yéene yëpp ak suñu yite yëpp comme ni nga xam ne si ñi woor weeru koor yi yéen si am fas nga xam ne bu fajaree ñu fas ne dañuy woor daal di xëdd julli fas ne dañuy woor ñun it noonu la ñuy jugee fajar fas ne dañuy togg ndogu maam Cheikh Fall yi muy suñu yitte buñ ko toggee ba noppi it noonu lañ koy yenoo waate ànd ak moom di tudd yàlla ba àgg kër Cheikh Ibra Fall jébbal ko waaw noonu rek lañ koy doxalee moom daal képp koo xam ne si yaa ngi woor daal yitte ja nga ko jox muy ak jaamu yàlla yitte jooja lañ jox suñu ndog yi jox ko wala sax ju ko ëpp moom lañ jox suñu ndog yi ba keroog ñu koy jébbal Cheikh Ibra mu jébbal ko Sëñ Tuubaa. maa leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax a baax di jël ziar bi ak nuyoo bi yëpp di ko jébal loxo Sëñ Jili Njaay xanaa di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak rakam bii mu di Sëñ Jili yàlla dogal ñoo bokk benn waajur bi mu di Sëñ Abdoulaye Njaay borom tawfeex wax dëgg xanaa ma leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér ndax saay su ne daal bu ñu xoolee seen taxawaay daal taalibe rek la ñuy jàngal saay su ne mosuñu gis ñu wérante fen bañ nañ ko sax kenn ki bu toogee ci kaw kenn ki ci suuf lay toog te ñoom ñëpp ñoo àndandoo bokk toog si suuf loolu bu dee taalibe rek am naa yaakaar ne taalib képp ku bugg a ñëw fii tu am taalibe moom boo xoolee ci ñoom bu soobee yàlla di nga am taalibe bu wér ñoom nag amuñu benn yiite lu dul ndog yi ak liggéeyal maam Cheikh Fall te di ko dégloo ndigal bi ci Sëñ Abdoulaye Ndiaye borom tawfeex Sëñ Abdoulaye Ndiaye nag jël ndigal li jox ko Sëñ Modou ñu ànd ko ak Sëñ Modou ñun taalibe yëpp wax dëgg yàlla boobu ba tey rafet na depuis démb ay alxames daanaka alxames ci 2 heures ba tey ñu ngi fi ba ajuma ci 2 heures to liggéey bi motagut kon xanaa nuy gën di sant bu baax xam ne lii moom ab soñe la ndax liggéey bi moom daanaka Baye Fall moom ndog yi rek mooy événement am ndax bu dee mën nga wax magal Sëñ Touba mën nga wax magal maam Seynabou Ndiaye mën nga wax magal Soxna Jaara Buso mais ndog yi maam Cheikh Fall nga mën a wax kon ñun ñi nga xamante yàlla dogal na ñu jokk ci maam Cheikh Fall nañ gën a joxaat ndog yi akam nañ ko gën a joxaat ceram nañ ko gën a yeesalaat nañ ko gën a selalaat barke maam Cheikh Fall. asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Imma ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay
di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp te di ko sàkku ci yéen di leen wax ne ndog yi moom ni ñu ko gisee mooy mbégte rek ndax ñun moom xamuñu lu dul liggéey kon ñun suñ nekkee si ndog yi di gis leeru Sëñ Ablaye ñu nekk ak ñun rek kon ñun dara waruñu lu dul jëf rek kon ñun buñ gisee ñoom Sëñ Jili ak ñoom Soxna Kobar ñoom ñëpp ñu taxaw nii kon ñun dañoo war a takkaat suñu laxasaay ndax ñun xamuñu lu dul liggéey te dañoo ne ab Baay Faal moom amul lu dul weeru koor ndax weeru koor gi ñun moom lañ am te weeru koor bi tamit liñ ciy def Sëñ Ibra moo jàpp dëgg liñ naan Sëñ Ibra moom amul tànk ginnaaw tànki kanam rek la am. waaw mu mel ni dama toll woon ci yoon wi nga xam ne buñ bàyyi ko Touba Tawfekh ba génn kër sëñ Alaaji Mbàkke moom sëriñ Basiru Mbàkke dañuy daal di dugg fii nga xam ne mooy Touba Ngouloumbit foofu nag wax naa ne buñ fi xasee ba dugg maanaam lii xeetu ndox mu sedd mu Baay Faal yi naan ba ñuy àgg ak li ñuy tuur seen tànk yi ndax naaju tàng wi murit yooyu ci yoon yi ak tijaan yi xaadir yi ak laayeen yi ñoo koy joxe. loolu nag comme ni ko sama sang bu tedd bi waxee Cheikh Abdoulahi Ndiaye noonu laa koy waxee faaw ñu di leen sant faaw ñu di leen gërëm ndax dañuy boole seen i juróom ak seen i fukk ak seen i dërëm ak seen i junni di ñu ko jox muy dugg ci liggéey bi Maam Serigne Fall bi. paan gii nga xam ne mooy paan gi may yenu di ko ànd ak am di Moussa paan yooyu noonu nga xam ne moom la ñuy màjjal di ko indi fii maa ngi xam le ne képp koo xamante ne bii yëkkati nga saw ñaq yëkkati ko teg ko ci sunu loxo ñun waxuma yeneen Baay Faal yi nag ñun lañ wax ñun Baay Faal yi ñun luñ ñu jox dina dem ci liggéey Maam Serigne Fall bi. bari na nag ñi tudde ay Baay Faal ndax Baay Faal yi dañoo bari te bokkunu ndax ñun sunu màjjal ndigal moo ñuy tax a jóg buñ jógee ngir ndigal nag kër Cheikh Ibrahima Fall rek la jëm yoruñu dërëm buñ ñuy jox ñu koy jàddal fenn déedéet dërëm buñ ñu jox ci ndogu yi la jëm bu ndogu yi jàllee feek ndigal jógut dootuñ gis paan bi dootuñ gis borom paan bi. kon loolu ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci yoon wi yor ay jakarta yor ay taximan ba ci borom saret yi ba ci mboolem ku yor place ci yoon yi ba ñuy ak kër Cheikh Ibrahima Fall ak borom bisaab yeeg borom ndox yi sedd yeeg ak ñiy joxe barkeelu ci yoon yi yëpp muy tiijaan muy xaadir muy laayeen ñi ngi leen di ñaanal ci kattanu Maam Serigne Fall liggéey bii ñuy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall mboolem ku ci def sa dërëm na nga jàpp ne lépp luñ xitma ci liggéey bi luñ ci am rek am nga lu kawe loola kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñu ànd koog ñii nag waa Koom-Koom TV nga xam ne benn télé la ci njaareem ci man ni ma ko jàppe man télé yi yëpp bari nañ nag waaye ñun koom-koom lañ xam ndax liggéeyu Maam Serigne Fall bi ku koy leeral yow lañ xam xamuñu keneen te ñoom biñ tàmbalee liggéey ba tey ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi di ko leeral waxtu wu nekk te bu leen neexoon ñu ne télé lañ yor di ñu ci laaj xaalis wala ñu ciy laaj ay addi wala leneen ak leneen lu mel noonu waaye dañuy paasal seen bopp daw lu mat 7 kilomètres ñëw fekk suñu fii ñuy liggéeyal Maam Serigne Fall àndaat ak ñun di daw ci kaw yoon wi te doon ay nit ñoo xam ne dañuy woor waaye dañuy ànd ak ñun liggéey bi di leeral liggéey bi fuñ jaar ñu koy leeral ba ni ñuy àggee di ko jébbal Serigne Jili moom Cheikh Mourou Ablaye Fall Ndar buñ fa jógee àndaat ak ñun ba biir kër Serigne Touba gu tedd ga te noonu lañ koy jàpp ak ñun waxtu wu nekk weer wu nekk ak fépp liggéey Cheikh Ibrahima Fall nekk noonu la ko waa Koom-Koom TV di leerale kon loolee tamit noo ngi ñaan ci barkeeb kiñ koy defal muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine nga xam ne budtu nag moom dara du leer noo ngi ñaan ni mu leerale lépp yàlla na seen lépp leere noonu ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall télé bi noo ngi ñaan ci barke Cheikh Ibrahima mu yokk lool ñi ko yorit di ci liggéey sun borom fal leen bu baax a baax ba mbooleem fu président nekk ñoom ñu raw ñooñee ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ndax maam Cheikh Ibrahima Fall am na lu raw loolu kër gi nag ku di Baay Fall laa wax wala nga jokk ci kër gi wala nga dib soppe wala nga dib xarit wala nga dib am di jàmm di xidma ci xidma bii xàmmewuñ ab taalibe xàmmewuñ ab xarit xàmmewuñ ab soppe sëriñ bi day wax ne kii jëf rek lañ xam ak kii nangoo jëf kii jëf ak kii nangoo jëf kii jëf nag ak kii wax bokkuñu kii waxit ak kii dox di werante bokkuñu kon liggéey bi képp ku ci raw rek na nga xam ne la tax nga raw da nga koo jëf te li nit di rawee sa morom bañ koy jëf yaa ngi toog di ko xool kon loolu maa ngi ciy soññaale sama morom mi Baay Faal yi ñi nga xam ne samay morom lañ kër gi nag yàgg nañ fi lool te ba ñuy ñëw ci kër gi boobu sëriñ bi sunu nijaay la waaye boobu jokkoo guñ ci moom waaye bañ jokkoog léegi ñoo ngi saytu lu bari ndax maam Cheikh Ibrahima Fall daa fekkoon kër Sëriñ Tuubaa moom mu xaw a xejem waaye bi mu accès daa raxas kër gi liy raxas kër gi nag mooy ñi xamagut ak taalibe faaw nga jàngal leen ak taalibe ñi mën a gut ak taalibe faaw nga mënal leen ak taalibe kon liggéey bi loolu yi tamit lu ci am solo la te loolu it lu jar a bàyyi xel la lu jar di toppatoo la kon yéen waa Koom-Koom daa mel ni foofu fi laay wàccee kàddu gi man nag la ma nekkoon lépp banaa ko jàpp maam Cheikh Ibrahima Fall comme na ma ko jàppe woon
ñu lay laajte nan nga dundee ndogu yi ak tàngoor yi gis nañ ne waañ wi tàng na mais Baye Fall yaay Fall yëpp ñu ngi si biir ñu lay laajte rek naka nga dundee ndogu yi tey. xanaa jëf jël rek lu waay jëf moom yaa ko moom tàngoor wi mooy sunu àjjana ca ëllëg te boo xoolee ci kiñ koy jëfal moom jar na lu ne xanaa di ko ñaanal rek mu yàgg fi lool njaay te wër ba li mu na ma liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla yombalal ko bu baax a baax a baax te ñu ànd koog moom bu baax a baax a baax di ko ñaanal fan bu gudd rek ak xéewal di ñaanal nag sunu doom ju góor ji muy sëñ Modou yàlla na ko sëriñ Touba yombalal lépp ba mu aw baayam ci lii muy def yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def waañu moom tàng na maanaam waaye tàngoor wi moom mooy sunu àjjana lii mooy sunu àjjana